abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. العالمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الكرام وأصحابه النشباء ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا أبي العباس قطب الوجود أحمد التشاني رضي الله تعالى عنه ورضي الله تعالى عن جدنا قطبة الأولياء في آت المنطق السيد الحاج عبد الله نياس وجميع ما له من الأبناء والبنات والأسباط والأصوات والأحفاد. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk xadara bi alkurama anushaba ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara yéen ñépp kenn ku nekk di ñaan yàlla li tax ñu daje fi mu nangul ñu ko te mooy siyaara bi nga xam ni ñoo ngi koy siyaare sunuy sëriñ ak sunuy kilifa fii ci péncum ñaseen péncum maam Alaaji Abdoulaye Niass péncum Seyd al Khalifa Alaaji Mohamad Niass fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin am nañu mbégte torop sax ci teew ci dëkk bi waxuma far fii ñu toog fi nga xam ne yéen ñu ci boole kese du leneen wante matewuñu ko waaye ñu sant ci yàlla bu baax ci loolu siyaare mbooleem ñi nga xam ne ay ulama lañu ñi ngi fi toog ñi ñi xam ak ñi ñi xamul ñépp ñoo ngi leen ay siyaara fa tabarakal ahsanal xaaliqiin. li ñu wax ne nañ ci waxtaan mooy waxtaan ci Baye Khalifa ak mahaba. Baye Khalifa ku yàlla may la may koo xam ni adduna yépp xam na ko amul kenn ko réere liggéeyu Baye Khalifa rawatina ñi nga xam ne ñooy dund xam-xam xam ne yàlla defal na ko xaas yoo xam ni moom ki ko bind rek moo xam xaas yooyu nu mu mel mooy subhanahu wa taala. bi may dugg si maa ngi dégg ci doon waxtaan di wax ci digganteem walla boog ci liggéeyam ci diggante ma ibnu mayaaba ak lam te liggéey muy liggéey bu ñor boo xam ne mi ngi ko def ci ndigalu Cheikh na Ahmad Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu muy liggéey boo xam ne defalu ko tariqa tijaan rek turux yëpp la ko defal te boo dégloo li ñu wax ne Sayyid Ahmed Sukayrij bi Baye Khalifa gisee téere Ibnu Mayaaba boobu dafa bindanteeg moom
Sukayris ne ko bu ci dugg daaneel na borom xam-xam yu bari fii ci gox bi bu ci dugg foofu su ma koy wax damay wax ni Baye Khalifa am na maqaama bu kawe boo xam ne téere boobu moo ko may ndax dafa xamal nit ñi taxawaayu Baye Khalifa ci àdduna bi ak ci xam-xam ndax suñ toogee ba xam ne ko mel ni Sukayris ngi naan ko bul dugg ci téere bi kon nga xam ne Ibnu Maya ba tuutiwul boroom xam-xam la wante li ci neex tooyu téere bi daf doon xamle da yëgle kan mooy Baye Khalifa ci àdduna bi loolu téere bi doon xamle moom liggéeyu Ibnu Maya ba bi mu liggéeyoon ñàkk wërsëgam ak ñàkk sansam ak xamadi ak iñaanam moo tax ba nga xam ni yàlla dogal na ci loolu koo xam ne kii am na lu ñu xamoon ci moom rafet bind ak mën a xam ni waxin lu mu koy waxee bokk na ci xam waxin nit ñi koy waxee bala maa ñëw ci ni ma déggee taxawaayu Baye Khalifa ak téere bi mooy bam ne ba may wax ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bam naan lam yadri ma sha'nuhu illa musawiruhu wa qad tasama wallahu anhu la suhal ba Baye Khalifa de wax ni yonent bi kenn xamul mbiram ku dul ki ko bind dafa mel na dafa am ku toog ci wetam ne ko ku la ko wax mu ne saafaxtuhoo bi yamini seetal boobu déggin ak boobu waxin kenn xamul ko ku dul ku ko bind nga ne ko foo ko teg li nga wax foo ko teg mu ne jox naa ko loxo jël naa sama loxo teg naa ko suy xool yonent kon ba ma ko joxee loxo laa xam ni kenn xamu ko ku dul ku ko bind ci waxinam yu rëy yooyu leen yu rafet yooyu leen yu tegtalu yooyu leen xam ne boo ci dégg da xam ni ki wax boroom xam-xam la na la téere bi mu doon tontu Ibnu Maya ba mel man damay wax ne Israaw Seyduna Muhammad rañaanam yëgle la rek boo xam ne dafa jaaroon diggante yàlla ak ab yonentam ndax bu yàlla binduloon waxuloon subhaana lasi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa su ko waxuloon kan moo koy wax xam nga yàlla dinay may nit may goo xam ni du ko sax wax diggante moo kam ko may rek la mais lu mel ne am rañaan rëy na rëy goo xam ni gii su fekkoon ni yàlla waxu ko yonent bi du ko wax kon rañaan mi damay wax ne yàlla dafay yëgle may goo xam ne may na ko Seydina Muhammad daalale ko ci alquranul karim bi nga xam ne mooy kéemaan bi gën a màgg ci kéemaanu Seydina Muhammad al mu'jizatul kubra kon nga xam ni boo déggee waxin boobu xam ne yonent bi yàlla rañaanal na ko mais du question benn rañaan rek la ko rañaanal ndax Baye Khalifa nee na wallahu fil manaami israawu aydan xayru haasa kilahuma isra Baye Khalifa nee na yonent bi yàlla rañaanal na ko ay rañaan yu bari bu bokk rañaan mii kon rañaan mii bu amuloon duñ xam rañaan yooya diggante moo Ibnu Maya ba li ci xew mooy publicité la boo xam ne yàlla Cheikh Ahmad Tidiane mooy publicité Cheikh la mooy publicité Baye Khalifa Cheikh Tidiane moo publicité Baye Khalifa ndax su fekkee ni dafa ne Baye Khalifa tontul ma Ibnu Maya ba Khalifa ba mooy tontu Ibnu Maya ba booba adduna yépp war nañ xam ne ku mel ne Khalifa amul booba ci tariqa Tijaan ku mel ne Baye Khalifa amul su amoon kookal ko ci Ahmad Tijaan di jox li koy ndam foofu la nekk ñu xam ne ndame Baye Khalifa ñas ci loolu mooy ñi ngi Cheikh Tidiane ci boppam moo gërëm liggéeyu Baye Khalifa moo ko gërëm
da ko sant da ko xamal ay taalibeem ni leen xaasahu al xalifa Alaaji Muhammad Ñas mu nekk xalifa boo xam ne xalifa la ci jameel anwaa xalifa la ci xam-xam xalifa la ci taalif xalifa la ci maqaama loolu man ni ma déggee Ibnu Mayaaba taalif bi nga xam ne moom la taalif mooy alkandeem ak mbonam ak toraxteem moo tax yàlla xiir ko ci mu def liggéey boobu bu bàyyi xalifa bi moom itam yàllaa ngi wan Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi wan ay taalibeem ak adduna bi yëpp sax lay wax fu borom xam-xam nekk rek xam nga ne ki taalib al juyoosu tulaax xam nga ne koo taalib am na maqaama bu kawe am na maqaama bu kawe boo xam ne bii foor ba yem ba xam ne xaw naa tolloog maqaama man doomu Alaaji Abdoulaye Niass laa ba may wax naan wa nasuluha Cheikh Abdallah bikum yàddoo rida allah man doomu Alaaji Abdoulaye Niass laa ci ci bépp façon fi l ilm wal himmati wal xaali wa tarbiyati wal axlaaqi wa taalim wa tasqifi l xalq yëpp doom laa ci doomu Alaaji Abdoulaye Niass kon fa tabarakallah mbokk yi xa saxuwa cheikhuna al xalifa mi nga xam ne tabarakallah tey moo tax tey ñu ñëpp ñu daje fii da ko siyaare ak ay képp ku aju ci moom moo xam lu mënta doon yal na yàlla nangul ñu siyaare boobu su ko defee kon boo déggee ni may waxee moom Baye Khalifa ak ni mooy jàngalee ak ni mooy junjee di nga xam ne am na mooy yàlla bi may wax naan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sallam ci xiibi rubuuxal bawaali fi may waxee naan man yuski li six na minhu fii xus abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné